Ouais, santé Yalla, match bi metti won na. Mais comme am nañ victoire rek, alhamdoulillah. Melni victoire bi da ngeen ko doon xaar bu baax. Ouais, dañ ko doon xaar bu baax parce que am nañ ñaari équipe, am nañ jël nañ Saint-Louis, jël nañ IGB am défaite. Mais tay comme am nañ victoire rek, alhamdoulillah. Est-ce que yaakaaroon ngeen tégg tay lolu nga solo ci match bi? Non, yaakaaruñu ko won. Yaakaaroon nañ gagner avant prolongation, mais basket la. Inch'Allah, yenen na ci top sax yenen na ci top parce que dañuy entraîner rek inshallah dinañ amat yenen victoire ñeen yaakar gënë ci cour bi dem playoff wala lan moy objectif bi ouais bien sûr bon objectif bi maintien la mais bu sauvé yalla dinañ xolal lenen am ben coupe sax inshallah dafa melni équipe tam da ngeen renforcer amna ay élément yu bien ci ñëw ouais amna ay élément yu bien ci ñëw mais ba tay dess na mais nañ yok rek nañ yok job bi rek